wala ñu ne marqué na but contre son camp ubbil yéenekaay bi coowal pétrole bi jolle waa BBC ne Frank Timis wersaloon na Aliou Sall xaalis ci compte Agritrans la ko dugal mu di société boo xam ne Aliou Sall moo ko moom dénk ko Abdoulaye Timbo ngir mu di ko doxal xibaar boobee bi mu jibee yéenekaay bi ne nañu Abdoulaye Timbo moo njëkk a jóg weddi ko ne moom musuta yëg xaalis bu Frank Timis wersal Aliou Sall ci Agritrans Aliou Sall ci boppam it def na fi conférence de presse weddi versement bu ni mel ba xam le ne musuta am te képp koo xam ne yor nga lu koy firndeel na nga ko génne journal bi nañu ñoom ñaar mu di Aliou Sall ak Abdoulaye Timbo ba ñu bokkee weddi xibaar bi ñu bari ci askan wi tàmbali woon nañ leen a gëm waaye El Hadji Amidou Kassé ministre conseil en communication ca présidence de la république yàq na lépp ne tugal la dem toog ci télévision tubaab yi di TV5 caméra ya tàkk tim ko muy wax ci pétrole bi fa la waxee lu ne weng ndax wax na ba dëggal ne Frank Timis versé na lu jege 125 millions ci compte Agritrans ngir Aliou Sall waaye xaalis boobee xaalis la bu ñu fay Aliou Sall ngir ab mission consultation bu mu leen defaloon ci wàllu mbay mi l'observateur nañu wax ji bari na te wóoroo léegi nag kenn xamul kan moo ciy wax dëgg ak kan moo ciy kàcc Vox Populi nañu weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga ca kaw la mbiri jaxasoowee ne dégg nañu Aliou Sall mu taxaw ne xaalis bi ñuy wax musu koo jotee ci Frank Timis Abdoulaye Timbo taxaw ne moom it musta yëg transaction bu ni mel xaalis bu jugee ci Frank Timis dugg ci compte Agritrans ngir Aliou Sall loolee moom Abdoulaye Timbo mi jiite Agritrans musu koo yëg El Hadji Kassé toog àdduna bi yëpp di ko dégg mu ne ci xibaar yi mu yor Frank Timis versel na Aliou Sall xaalis bi mi ngi ko dugal ci compte Agritrans mu di xaalis boo xam ne dañu ko fay Aliou Sall ngirub mission consultation bu mu defoon ci wàllu mbay mi yéenekaay bi nañu 146 millions yi ñu naan Frank Timis jox na ko Aliou Sall ñii ci nguur gi ñii ñi ngi koy weddi ñii ñi ngi koy dëggal laatir bi nañu liy dëgg tey dëgg daal moo di El Hadji Kassé moom jox na dëgg waa BBC nee na Aliou Sall jot na 146 millions yu jóge ci Frank Timis doon te teg na ci sax ne xaalis boobee dañu ko joxoon Aliou Sall ngir faye ko ci mission consultation bu mu leen defaloon ci secteur agricole bi source waa nañu ak lu mën di xew daal El Hadji Kassé moom rey na Aliou Sall ba mu dee wet Les Échos ne ko bi laay waxati ko da ko doon weddil waaye far na ko gën a yàqal ne ci biir yi waxam démb ca TV5 wax na ba dëggal ne Frank Timis jox na Aliou Sall xaalis te téeméeri million ak ñeent fukk ak juróom-benn yooyee ñuy wax Aliou Sall da koo mas a weddi bi coowal pétrole bi jollee ci réew mi ak léegi Direct Info nee na dafa am lu ko ci jaaxal li ko ci jaaxal moo di àndandooy Macky Sall yi mu di Moustapha Niasse di Ousmane Tanor Dieng di waa LD di waa PIT ñoom ñëpp ba léegi kenn déggu leen ñu wax ci mbir yi rawatina kii di Moustapha Niasse ak ni mu mel ci pétrole bi xeeñ xunu ci réew mi te ba léegi gisee su ko mu tafi bakkanam waxu ci lenn ñi cay wax booba ba léegi mu di waa plateforme aar li ñu bokk réew mi quotidien nee nañu li ñu bokk mi ngi bëgg a yàq kuréel ga tàmbale naa tas xatte dara xewagul ne imam Kanté ma ca bokkoon bàyyi na moom imam Amadou Makhtar Kanté mi ngi ñu wax ci l'observateur li ko tax a bàyyi nee na dafa dem ba gis ne politique da cee laxaso boole cee kit fitna ak jaayante doole mi ngi ci yam te moom imam Kanté munta taxaw ne dafa yoonal ba noppi di dox ci yenn yi Cheikh Tidiane Dièye bu waa aar li ñu bokk ne waa l'observateur loolee imam Kanté wax demeewul noone ñu dem ci xët mu njëkk source waa gis so président Macky Sall yéenekaay bi nañu moom Macky Sall mooy njiitu réew mi waaye bala laa jooyee gën a jàpp rek réew mi yëngu di xaraka xuttiku boo ko waxee mu ne yëguma ko woon firnde li journal bi nañu moo de ci weeru sulet 2016 fii la ñu fi dajale way laago yi ci réew mi jàpp leen yóbbu ca kaso ba ndax nee nañu dañ doon yelwaan ci mbedd yi bi ñu toogee ndajam conseil des ministres Macky Sall dane yëguma ko woon ba sippi ko fa sax maître Sidiki Kaba yekkoon ko fa musiba ak mbelengaan 2013 it bi salaire yu corps émergent yi tardé ak it bi ñu suspendre Cheikh Dione Macky Sall dane yëgu ko woon cour répression enrichissement illicite di kéré yi fii la fi demoon doon sisir kër Abdoulaye Wade ga ca Point E bi ñu waxee Macky Sall dane yëguma ko woon fa mu xaddee kaaba ga nag moo di ci weer avril 2016 bi ñu ne puqet ci Aïda Mbodj ndombal tànk présidente conseil départemental bu Bambey bi ñu ne puqet ci Aïda Mbodj ndombal tànk président conseil départemental bu Bambey Macky Sall dane yëguma ko woon source waa nañu Macky Sall bu yëga di wulit soriwu ko nañu ko sori mook yi mu yëg ak yi mu yëgul yëpp te àndandoo dem ci l'observateur yëgandoo la xew ca Louga bil journal bi xeesal baa ngay toj Louga yéenekaay bi dañu telli ci doy waar nag moo di ca Louga góor ñi ñoo dàq xeesal jigéen ñi dañuy jambu di ñaral di roccee ko ba weex tàll ciy góor. Vous écoutez Xibaru Mousse.